bataaxal bu budde nii saar juróom-ñeent. Maodo dala dolli woon daraja moom mi doomi lingeer yow ngay ñeeño bala mañse na ko yaayam dogo woonit amu ca woonum tiit nuy sëy sunuy sëy ku ne ca këram tey nu dëngoog sunuy waay ëllëg nu jubboo bokkunu woonit nu nuy jànkoonteeg wareef ak aada yi ci sëy man dama bëggoon Moodu fexe ba ànd aki mbokkam nangu lu nu ñoxor njaay ay jigéenam dow seeni kër ñëw juugu ci sama kaw nu di leen toppatoo ka neng-nengee seen doom yay fecc ca sama fauteuil ya te duñu leen ni dara lu dul jaaxaan di burxali tëflit ca sama suufu tàpp ya lépp ma dékk ko fu ndeyam jóge ànd ak xarit yu bees ñëw di wone amu doomam ak ni mu yilife kër ga doonte dëkku fa bu ko defee ma teeru ko ni ñu teeroo buur mu bég ci boppam rawatina buy dem ba ma ngëbal ko kayit wu mag te bala daan jéggi buntu kër ga kat ma ngay xalaat yan xarit la wara indi beneen yoon ba wonu ci seen kaw baayu Moodoo gënoon a am xel bu nu masaana seetsi li ci ëpp du sax toog ndox mu sedd nga koy may mu dolli noo ñaanal muslaay ci kër gi daldi ñibbi man kay ku ñëw ma ree la yàq sama jataay ci waxtaanal la lu ñor ak lu ñorul sama njëkke yi foogoon nañu ni def dara waruma woon ci kër ga fu ñu masa tollu naan ma sas ak sa ñaari mbindaal bu leen jéem a xamal ni jigéen juy liggéey du tee mu yor këram bu ci dugalul loxoom dara du jag lu ne moo ko war a seet lu ëpp lu yées moo koy defaraat cet gi togg gi paase bi yaay sang xale yi di toppatoo sa jëkkër jigéen juy liggéey kay ñaari yan lay gàddu bu ci gën a diis nga ni bii na mu koy boolee ba bu ci ne dox foofa la kër yi wuutee am na nag sama yenn njëkke yu ma xaajul woon nañee ndax gisoon nañu ni bu ma wàccee école ak namu mettee damay nekkati ca kër gay dangti ñoom la leen gënaloon mooy na seen lépp mat seen xel dal ñu am jot féex ci seen bopp seeni jëkkër gàddul leen lépp di sakki-sakki ñeneen ña seen gis-gis sorewul kay ñoo ma daan ñee naan ñàkkuma dara lu ma neex ma jënd jumtukaay yu sew yi ci kër gi bu ne ñu yéem ko fourneau gaz mu leñu roof kepp suukar fàtte nañu kat fu naataange googu bawoo jëkke jóg mujja tëdd dëkke dang-dang yow nag Aysatu danga bàyyi woon say goro ci seen mer ñu ajuy jaay maanaa su ma la masaana wax nga ni ma yow say goro dañu laa bëgg nga war leen a teral man nag sama goro dama xeeb di ma jaay juddu ak li muy xewwi lu ma ci mën ba ndeyi Mawdoy xalaat nu muy def ba feyu nun nu nga teen di neexal sunu àddina bu nowelee nu ngay rebi jom dañu ko daan moomante ku ne teg ñu jënd li war lépp daje ca kër ga moome dekkal cosaan sulli pecc mu yàgg ma amul das-daslu bigin bu takkarnaase rumbaa ba ni saay tàngoo bay nelaw fàttaliku jamono yee mbëggeel dundalaat xol yi daan nanu defit léeg-léeg ñu génn dëkk beeg tàngaayam féexlu ji ca dëkkaan ya ca xeru géej topp tefesu Ndakaaru gi bokk ci dàq ci Afrique sowu jant doj yu dijj yu mërgalu ak yu ñaw yu ñuul ak yu xonq tiim géej gi gàncax gu naat rafet lool saxal boppam ca kaw ni tool yi aje diggante asamaan ak suuf li ci ëppoon nu nga daan fëlle ji yoonu Wakaam wëjëm Ngor ak aéroportu Yoof romb ñàll way mbartalu wuti géeju Almadi tefesu Ngor lanu daan faral di dem fekk magi dëkk baak seen sikkim yu sëq ñu toog ca taatu benn teñe yay gaar seeni mbaal ay gune yu ni ñagg ak ñendaxi ni wundu na leen seen ndey jure woon di sëmbaka feey namu leen neexe duus yay baaw raxas suuf sa ba mu lóor set wecc ay gaal ak seen nataal yu yomb ni wereet di xaar ku leen teg ci ndox bi ndoxaan ya ca taa ànd ak ceeñeeri naaj way melax ñuy saamandaay ku yeb daggiti asamaan aka daan bari nit bésu iid
mbooloo mu baree fa daan daje ngir nammanteku ji fu yaatoog ngelaw lu sell mbeex may gilli naaj wa nugg kenn du rusa futteeku bàyyeeku ba mu dugg la bu baax ku tàyyee feey te bëgg noppalu firi sa parasol tëdd nelaw xale yi jël seeni peel ak seen siiwoy fowukaay di tabax këri suuf di toj bu ngoonee mool ya geti woon teer si alhamdulilaay ndem muccati nañu dangay jëkk seen gaal ya mel ni rëdd yu ñuul fale ca fegu bët lu ñu gën a jege di gën di fes ànd ak duus yay nuur ak a nutti mel ni ñuy fecc ba teer si di niru ñu sonn ba tax ñu nangu ku leen xëcc ci takk mool ya bég ñiy wàcce seeni wiir ak seeni jumtukaay ñiy dajale napp mi pattax-pattaxi ñee di woñ seen yëre ya tooy ba ni xepp ak a fomp xale yu ndaw yay seetaan waadu ca jën yay dund di tëb ak jaani géej yu gudd yay battarñiku te dara gënula rafet jën wuy door a génne ci ndox bët bi bees leer wàccantoor yi mel ni wurus mbaa xaalis di sànni melxet yu baxa ay loxo dal di tànn dajale saam ndukk mu jar lañu fa daan jële yóbbaale ko mbeex danu daan yóbbe mbégte bànneex bala fay dugg ak péex mu sell ma fa ne dalay nàndal ba ci ruu ku am ak ku ñàkk ca yam ñépp a koy yëg day raxas xol sa yaram wépp déggoo kéew gu yaatu gi nga firi ngeccite naqar léppay ruus nga nàyyi noyyi ubbeekuwaat njaxlaf gu mat sëkk lañu daan ñibbee sunuy kër akanoo xamoon nu nuy neexale sunu àddina ci lu yomb wàcce coono yii dul jeex faj naqari xol yi fàtte nga yendu yanu daan defi Sàngalkam ca toolu Maodo ba mu donne woon ca baayam Sàngalkam ba léegi falawaa Ndakaaruy làqu ji bu ñu bëggee dallu ci tëstësi dëkk bi bari nay pàkk yu fay ndaw jënd def koy këri noppalukaay béréb bu naat la neexa féexloo ci mag neexa defe liggéey bu laaj wéet ak xel xale yi mën faa fecciku nañu ko bëgge ruq bu neex booba yoonu Tëngéej waa fa daan dem ba Maodo jëlagul jabar ndey jaa daan toppatoo tool ba daawu fa jóg da ko daan fàttalikoo boroom këram ndax ñoom ñaara ko àndoon liggéey ci seen loxo bopp di ko teeylu jubbanti gàncax ga ba mu rafete noonu nu ko daan yéeme yow yaa dolli woon ca biir tabax bu ndaw bu ñetti néeg yu yem benn sangukaay benn waañ jëmbat fay fleur daaj lu fa mbaaru xar ak ngunu cari kokko ya ràbbaloo ca kawoonu daan aar ca naaj wa sa póoti yay seey dend ak gërënaat yu xeeñ ya mango ya dijj meññ bay buubu pàppaaya yu neex ya bindoo anami ween wu ne ni tong ca kaw sopplu te kenn mënu caa jot suuf sa fees dell ak i xob yu naat yu xànjar ñax mu bees mu wow foo dëgg toj këri mellentaan ñu dëkkee tabaxaat nde duñu sonn kër ya fiix nugg nu tàllal sunu lali campagne jaaxaan ñiy fo defi kit ñu jóg ñeneen toog ña dàq di tàccoo ka bàkku ña ñu dàq di weddee ka xultu coow la ni kur foo tàllal sa loxo daggub doom danu daan lekk meññeent ba dunu yëngu naan ndoxum kokko ba ni guuj waxtaan wa moom ku ci dàqa maye nga ni kii bu fono ba jibee nag jàmm jeex nu fettax raatukaan ku ney wëllax ndik mbote ma kaya ngay ñor ndànk ca taal ba saf sàpp ak poobar laaj bër ak kaani nun danu daan dund waaye it di liggéey dëkkee taxaw jonn ci kalaas yu fees bay raj-rajloo ndax danoo bokkoon ci ñi fi jëkk sasoo coono bu rëy bi fi war a jëlek naxandum te liggéey bu ne muy bu xel te bu loxo danga koy jox àqam jox ko gëdda ba mu laaj def ca la war ci coono mën-mën xam-xam ak muñ gu mat sëkk sunu liggéey ak bu doktoor nag nanguwuñum po ak njuumte ndax kenn du foye nit te nit jëmm la ak xel saa boo yàqee xelum doomu aadama am nga bàkkaaru ku rey nit jàngalekat yi
dale ko ca tut tànk ya ba ca waa université. ab xare lañu bu am ngor, bari jaloore, te kenn du leen way duñu leen sargal. yoru ñuy ndënd, niroole wuñu col yiy melax, waaye ñu ngi taxaw tem di ubbi xel yi ngir aar nit ñi ci pakk yeeg ndëgg sërëx yi. fu nañu samp faraayab xam-xam, jom ak ngor. akanoo gëmoon lañuy def, jàppe kook jaamu yàlla donte ne jàngalekat yu ñàkk solo lanu woon ca ekool yu ñàkk solo ya woon ca gox-goxaan ya. akanoo bëggoon sunu liggéey, nangu caa sonn, jox ko àqam ni ko bépp njàngaan di defe. danu ko daan tàggatu ba mën ko namu ware ca ekool ba aju woon ca sunu bos, te dendoon ak moom tollu ci xasab yu néew. ay jàngalekat yu jigéen yu peeg seen liggéeyanu fa daan won nun wàcc bees ya nan lañuy jëfandikoo ci leseng yu ñuy joxe lanu jotoon a xam ci nit ak cim njàngale yin. nun dañu daan fexe ba xale yu baree bari di walwali ñëw sawara jàng si, te kuy dem yóbbaale sunu cofeel ci sa biir xol.